Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. lan moo tax suñu télé yi bëgg promouvoir lu bon bëgg a defal promotion lu bon suñu télé yi man loolu sama problème la lan moo tax ñu bëgg la fois passée def naa vidéo ci benn maison de production bi fi nekk ci série yi muy faral di dawal ak li nekk ci ginnaaw tey nga gisaat télé bi proposé war ni lu ñaaw lu bon li ñeneen ña ca des moom di ko jéem a layal naan aada la bépp aada boo xam ne dafa ñëw safaanoo ak lu ñu suñu diine digal nañ yëg ni aada bu bon la lii moo tax tamxarit ñi ciy tere xeetu jëf yi ni mel ndax xam nañ ni fi ñuy yóbbu baaxut ñeneen ña ko doon def moo xam yàllaa xam lu nekkoon seen maqsad seen jubluwaay waaye xoolal tey ñii fiñ teerijee ak mbir mi moo tax lépp luñ la tere rek mooy beneen ba ca topp mooy imagine la dëkk boo xam ne nee nañ am na état am ay loi am lu ñu gëm am lu ñu bañ ñuy seetaan lu mel ni di jàll suñu télé beneen ba ca topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne la'ana allahu al mutashabbihina min ar-rijal bin nisa wal mutashabbihat min an-nisa bir rijal yàlla dafa rëbb góor yi nduru lu jigéen rëbb tam jigéen yi nga xam ne dañuy nduru lu léegi nag ñi nga xam ne ci nduru lu góor ak jigéen rawatina ci anam boo xam ne anam gu ñaaw la muy anam ngóor jigéen moom la suñu télé yi diñu forcé diñu promouvoir pour ñu seetaan ko ñu nag suñuy doom boo jógee ñu ne la internet bi day yàq te internet bi sama jàpp naa ni xëy na moo gën sax télé yi ndax bu dee internet bi yow li nga bëgg a seetaan ngay seetaan li nga bëgg a seetaan doo ko seetaan waaye bu dee télé yi dañ lay forcer li nga xam ne yow bëggoo ko sax ñu ne la moom lañ leen daan daj ci télé mën nga dem tëdd bàyyi say doom ci salle bi wala seen néeg am télé ñu nekk di seetaan lu bon bi gis nañ ay télé di ko teg gis ay kilifa toog ñoo xam ne jàppee nañ leen ay nit yoo xam ne ay idole lañ ci ñoom wala ay nit yi am maanaa la ñu teg leen ci plateau te ku ne xam ne ni média def am benn influence rawatina ci xale kon dañuy jàpp ni ñiy toog jàkkaarloo góor bi sol yëfi jigéen yi kon lii dara nekk ci automatiquement loolu mooy nekk seen bopp beneen ba ca topp it mooy ñi nga xam ne dañ doon bàyyeekoo ci extérieur di ñëw fii bëgg a daganal mbirum góor jigéen ñu leen koy tere di wane ni ñun dañoo bañ mbirum góor jigéen dañ koy xeex tey bu ñu toogee ca seen dëkk yi gis suñu télé yi nekk fii ci biir réew mi di promouvoir lii lan la ñuy wax kon lii état bi daf see war a jël ay responsabilité beneen biit mooy boo demee du ci christianisme du ci diine islam du ci sax ñi nga xam ne ay cedd lañ wala boobu nekkul ci l'islam amu ci kenn ko xam ne rafetlu nga xeetu jëf yi ni moom léegi nag ñu bëgg a forcer population bi xeetu jëf yi ni te man sax gis nga lii ñu koy def comme jëmm ji nga xam ne moom moo solin jigéen bi du ma leen balaame ndax man considéré wu ma leen comme ay nit yoo xam ne xëy na seen xel yi lépp fees na waaye ña leen di encadrer nekk seen ginnaaw ak ña leen di jàllaleel mbir mi ña leen di may opportunité ñu mën a tasaare seen lu bon li man ñooñu laay balaame lu yàggul dara gis ngeen fi benn xale bu jigéen génn fi benn clip boo xam ne daanaka mën nga ne yaramu neen la ci def te pourtant def koo def ba noppi ba affaire bi jàll ba mu am ci li mu ci doon wut mu wëlbati ko waat toog ne maa ngi jégalu réew mi daal noonu la da ngay def li ngay def mu jàll après nga toog mu muru taxaw benn site internet jël la nga ne maa ngi jégalu du mujj fenn genre jëf yi mel nii procureur daf cee war a autosaisir automatiquement mooy waral keneen ku bëgg a def lu nu mel balaa nga kaa def di nga xalaat bu baax waaye bu dee da nga koy def ñaari fan ñetti fan nga jéggalu wala boog bu ñu la yóbbee prison 1 mois 2 mois ñi bàyyi la nga génn loolu du tax nit ñi dellu ginnaaw ci bon yi te it nag nañ moytu te le fait que ñu ngi promouvoir lu mel nii nañ yëg ni ñu ngi topp seytaan ndax seytaan dafa bokkoon ci mission bokk li mu siñeente woon tëkku yàlla ne ko lii moom dinaa ko def mooy wala amurannahum fala yughayyiranna xalqallah dinaa fexe ba ñu soppi mbindub suñu borom lépp lu yàlla bëgg ne nii la ko bëgg doxalee ñu ne ñun nii lañ koy doxalee lu yàlla ne lii bëgguma ko ñu ne ñun nii lañ bëgg lii la ñuy def te pourtant réew mi yenn saa yi damay naan Sénégal yàlla xam lu tax ñoom amuñ yeneen jàpp nañu diine Sénégal la yem jàpp nañu ñoo gën a gëm yàlla jàpp nañu ñoo gën a nekk ay jullit te pourtant lépp lu bon léegi ñu ngi ko fiy def ci biir réew mi kon ana suñu diine ji ñuy woote dirigeants yi ñooy wër fii ci kër diine yi di dem di sukk di raam di wane ne ay jullit lañ jiite réew mi président bu fi mu sa toog loolu ngay def ba noppi ngay seetaan loo xam ne ñooñu ngay sukk seen kanam di wane ne seen ndigal laay wéy wala man jullit laa maa ngi leen di fësal sama ngëm ak sama ànd ak yéen chaque jour nga gis ci loo xam ne ñooñu bëgguñ ko diine ji ngay woote woo daf koy tere te doo ci jël benn matukaay kon lii état bi daf see war a jóg lii jàpp naa ni jubal jubbanti bi ñuy woote ci population ci nit ñi la war a tàmbali ba noppi nit ñi ñoo war a jub ba noppi réew mi doog a mën a jub le fait que nit ñi jubuñu lu taax yi rafet lu dëkk bi rafet daanaka amul solo ndax nit ñi ñoo ëpp solo loolu lii ñun de ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam te jàpp naa ni directeur télé yi moo xam borom télé bii la ak yeneen télé yi nga xam ne dañ doon wane lu mel nii ci at yi weesu ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne bëgg nga sa doom solin bii waa ji sol nga wane ko ci sa télé te pourtant am nga doom mën na def lii pourtant bëgg nga buzz waaye xalaatoo ko
moo tax ndeysaan xawaa yi nga xam ne xamuñu dara ñoom la ñuy utiliser pour am buzz bi dara jaru wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.